salaamaaleykum wa rahmatulah. waaleykum salaam wa rahmatulah. yaa jaay. ko kan la. Balla Mbaye Kër Mariasi. Mbaye Balla. maa lay ñëw dafa ziar de. waaye déwén na si baal ñàkk baal nañ la. yàlla yàlla moo la jëggal. amiin yaa rabbi am ñëpp si nga war a ñëpp see ko. tey waaye déedéet amiin yaa rabbi amiin yaa rabbi amiin yaa rabbi amiin. sant borom Tuubaa. ñëpp si nga war a ñëpp see ko. ñu seegu moom maa ngi kii. def na buri seen mbàq yi. ah waaw waaw waaw. ci laa ne. yooyu nga bëgg a mottali. waaw foofu la yow laa bëgg a mottali waaw. waa kay Mbose waa Baye Balla. waaw. bu njëkk dañoo seetlu tabaski bu jotaan gannaaw kër yi kama yi ak gannaaw kër yi. xale yi si bëri daanaka mbubu mu guddi la ñu naan seen xaptaan daanaka daal lu ñaaw xar mi mbëkk na diw. waaw léegi. loolu lu tax bëri si Baye Balla man de kiyatu noonu. waaw tabaski moom xam nga jamono bu njëkk ba. waaw. ak léegi bu njëkk jamono bu njëkk wala tabaski dàqoon. diir Baye Balla. jamono njëkk ja xam nga lu ñuy wax dafa amoon musal. musal wax luy musal. yàpp yi ñu daan def ci tool yi noonu xam ne ñun de temps booy. mooy naa weer si seng yi gàtt xam boo seng yi guddi noonu. voilà ñun dañ daan dem temps booy bu ñu duggee ci tool yi duy suñu poche yi ba mu feex. waaw. waaw bu ñëwee fubali moom la ñuy yóbbu da ko sàqal na yàlla. diir waay. léegi nag mu ne nii yàpp yi frigo bi rek mënoo koo génnee. déedéet frigo yi dañ ko dugal neex na génne. moo tax neexatul kecce nag moom diw gee ko waraloon bu njëkkoon diw gi. waaw. xam nga kecce lu koy joxe. waaw. ci rek ñeex waaye du soos de. ci rek ñeex boo cere dafa foor am njomb gan. waaw léegi mag ñi yoon seen xar yi yar yooyu ñu naan yor ci noonu mango yi buñ ko defee am ñeex. xam nga penc bi lañ laan dékkee penc bi lañ laan réere wax nga dëgg fi lañ laan dékkee wax nga dëgg cere ñeex la. cere ñeex moo indi kecce waaye du soos de. du soos. déedéet du soos de soos dafa ñu dara cere ñeex mooy def ñu dara. waaw beneen bi laaj Baye Balla dafa am ñoo xam ne dañ ko seetlu léegi. dañuy seetlu jamono bi que tuuru famille dañoo bari te ñu gis ne nit ñi dañuy dem ba bëgg a soppi lekk yu ñu xamoon. bëgg tool li ñuy wax ñeleng bëgg koo soppi da indi ñeleng ci tuuru famille barki démb dama dégg El Hadj Babou Touré ci démb réew bi. mu dugal fa ñeleng joo xam ne nee na tànk nag lañ ko defaree ma ne ko ñeleng ak yàpp nag ñeleng ak yàpp ñeleng kay du pour yàpp mu wax ci wax joo xam ne daa xaw na ma ne daa ko laaj Baye Balla Mbaye ndax luñ bëgg a doxal est-ce que dox na tuuru famille yi ay ñeleng ngay gis. waaw waaw. tuuru xam nga famille bi ñoo fay dajee. waaw. léegi nag famille bi suñ dajee ñi nga xam ne nii famille bi yow bëgg nañ ko te mënuñ koo am boo ko fa defee du def. waaw Baye Balla ñuy jógee Dakar ñuy jógee fu ne ñuy togg ñeleng laa wax ñeleng. waaw léegi nag ku bàyyi ko Dakar. waaw. ñi bàyyi ko Sànq ñi Thiès ñi Mbour ñi Fatick ñi Gambie ñi Tamba. waaw. ku ci ne fa nga ne yaa nga bëgg ñeleng sanqal mënoo ko am. kon yow ñu wax ne ñuy def ñeleng yow dañ ci ànd yow. léegi nag bu ñu toggee ñeleng sanqal. ma ne yow fan ci ànd yow. bu baax. déet waay. waaye dajale nit ñi kay da nga leen jox li ñu gën a bëgg. li ñu gën a bëgg maanaam ñeleng sanqal am na koo xam ne nii toog na fukki at lekk ko am na koo xam ne ñaar fukki at. léegi nag bu ñu ko defee du def. waaye déet man kay lii sax problème nag wu ñu rey ba pare pour ñeleng loolu moo ma jaaxal Babou Touré loolu la wax mu ne ñeleng ji nag lañ ko defaree. man loolu mooy sax problème. waaw ñeleng jooju boo ko defee boo ko xam nga ñeleng sànqal lañ ko defee dugub. ñeleng. waaye bu fekkee nag ba dafa da nga rey nag. waaw. loolu kii lay doon yàpp maafe lay doon yàpp maafe. xam nga yàpp maafe dafa maafe yàpp am. Baye Balla loolu est-ce que du yàq est-ce que loolu du yàq laa nga rey nag pour ñeleng. maa du yàq laa rey nag pour ñeleng. déet du yàq loolu kay moom baax. yaa ñëw mag ñi lu leen di yàqaloon mooy cere ñeleng. man kay dama dégg Babou Touré Babou Touré xuloo nañ ci de bam na ma nag ñeleng gi daan tànk nag lañ ci def ma ne ko yow da ngaa yàq loolu mënta nekk. ji nga Babou Touré comme ma ko yar xam-xam la yow. waaw. di nga ñeleng sanqal. ñeleng sanqal. waaye damay dégg toujours nga ne dafa am ñaari xeeti ñeleng. Baye Balla dafa am ñaari xeeti ñeleng dama dégg naa ñeleng sanqal dafa am beneen ñeleng bu doon ñeleng sanqal. déet ñeleng kay sanqal lañ koy defee. waaw. waaye dama la bëgg a xamal ne maanaam mboolem lekk yi ñuy lekk. waaw. ñeleng ak cere moo ci gën ci nit. Baye Balla. Baye Balla da nga wax ñooy naturel. ñeleng nga wax. ak cere ak laax ñooy naturel. waaye léegi de nit ñi ne luñ bëgg a xew dañ dem ba tuuti famille ceeb doon ànd man ne ñeleng laay gis ñuy togg léegi ñeleng rek. waaye
tout de famille bi buñ dajee te famille bi luñ gën a bëgg mooy ñaan bëgg nañ ko mënuñ koo xam. waaw tout de famille bi dañuy toog 1 an boo xam ne dañuy dajale xaalis di ko dajale. dégg ku dee na man dama laaj wala ku dee na man dama laaj na ma ñeleen moom mi mel ak nuñ koy toggee nuñ koy lekk ci de loolu la may laaj. waaw ñeleen moom xam nga ñeleen bu ci am problème. waaw. sànqal si moo am problème waaye maasa la rek dégg ji la ñuy jël ba ci yàpp bi rek ba togg mu ñoom ñu rënd ko. waaw. sànqal si nag moom laa doon nga gar ko boo dee am na ñoo xam ne dañ koy gar la ñu kii ko. moom nga ñu def si indee bi. waaw. waaw moom la ñu def ko ñaan lu yomb la jëfewut waaye nag matt koy def matt. déet. matt mu bëri wala këriñ bu bëri moo koy def. waaw moom maafe bi day bëri wala day xooy wala ñeneen yomb da xooy. déedéet maafe moom ñeneen sànqal dafa yomb xooy maafe moom boo koy def maafe mi day bëri. léegi maafe mi day yokk rek. déedéet ma ne. waaw. ñeneen sànqal maafe ak maafe ñànkatan du benn de. waaw. bu dee ñeneen sànqal nga togg. waaw. maanaam maafe day bëri maanaam day yoxam moom du nekk bu fat bi. xam naa waaye man dawal gi mooy sama problème nagu yu wax moom nañ koy booleem ndax loolu moom a jaax ndax ànd nañ loolu laa lay ndax ànd nañ. waaw ma ne yàpp de mën na ànd ak lépp laax rek la mën ta àndal laax. yàpp laax rek la mën ta àndal waaye mën na ànd ak lépp loo ko booleel mu dem. mbay baal ñu yéen di jàmm. waaw ma ne. waaw. yàpp laax rek la mën ta àndal waaye loo ko booleel mu dem. yàpp amul mbay. waaye nu ma gisee ñeneen nu gars yi delloo si àddee ñeneen est ce que loolu jàpp nga ne ngëneel la si nit ñi bu fekkee dañ bëgg a def ba nit ñëpp bëgg a roy da toog ñeneen est ce que jàpp nga ne ngëneel la si wér-gu-yaram ndax baax na si wér-gu-yaram. jaañ dina bu njëkkoon. waaw. da nga daan gis gune góor goo xam ne daay reere kër bàyyam ba suur dem ci làmb ji da bëree boobu ba set te du entraîné. waaw. te ñeneen sànqal moo ko doon def ak cere ak laax. te yow da ngaa d' accord si ñu delloo si ak ñeneen yow dafa nga si bëgg a d' accord yow. waaw bu ñu bëggee doole di ko demal. bu ñu bëggee guddi di ko demal léegi bu ñu da ngay gis koo xam ne man tam 70 ans ba fi nekkoon 100 ans yi day fekk. nga gis koo xam ne day xëy ndékkee passé moso wala nga leeral cere ñu numati wala nga lekk cere ak meew laax soowu yaawur moo xam ne nii diw ko sa kaw ay rek boo koy rek xam nga Baye Balla dama gis léegi cere dama gis ñeneen ci baaw dugal ko waaye ma gis ñoom batanta ak ñoom jaw yu bëree bëri ak ndawal gi si digg man na ko ñeneen ak batanta yooyu lañ def dugal si biir marché bi. dina loolu moo ko tax a jóg dina bu njëkkoon mag ñi. waaw. maa ngi fàttaliku sama maam bu ñu toogaan bu ñu bayaan ba biir nawet. waaw. balaa ñoo ñëw dama dem sa léem ba dagg fa ci jaxatu ji dagg ci batanta ji. waaw. dagg ci kaana kii gii nii mooy kaana doom bi nga kii bi. kaana kañ gi waaw. kaana kañ gi voilà ba pare dagg ci tomate ji. waaw. maanaam da ngay gis ne lépp ci gannaaw bi lañ ko jëlee. waaw. waaw géej ji rek lañ ko jëlee ci gannaaw ak xorom si. xanaa loolu mooy jamono Baye Rachel ma. Baye Rachel ma waaw ci avantage bi dina ëppal. dina caakaay bi toogaan juróom naa ñu ne da ngay gis ne kat. boo kudd bëriwul boo ko lekkee kudd bëriwul boo kudd bëriwul. mu ko ma ne. waaw. da nga daan gis paa boo xam ne ni nga bu futtee ko dënn bi karaw yi. da ngaa dem na paa bi doole kese la te ni dund loolu rek moo ko may parce que borom tubaab. mais léegi buy koo ci gis karaw yi dënn sax bu ne amaguñ ko léegi kaw man ñoo xam ne da nga koy gis kaw dënn yi soog ko day jaaw ñu seen karaw dënn comme ciment xam nga jamono boo paree boo naanee param ndox rek daanaka jeex sa bëreetu léegi dégg naa kër yaa ngi koy jeex. xam nga li mu doon mayee jeex. waaw. lekk bu baax lekk yi ñoo baaxutul lekk yi baaxul man ngaa gis ku ne am na koo xam ne tey boo demoon def di territoire ci Allah gaay da nga gis koo xam ne daa moom mu ngi ko léegi jox waaw. asalaamaaleykum wa rahmatulah. waaleykum salaam wa rahmatulah. yaa ngi ko kan la. Xalam Mbaye Kër Maria bi. Baye Balla. maa lay nuyu dafa ziar de. waaye déwén na si baal ñàkk baal nañ la. yàlla yàlla moo la jëggal. amiin yaa rabbi am ñëpp si nga war a ñëpp see ko. tey mooy déwén amiin yaa rabbi amiin yaa rabbi amiin. ak borom Tuubaa. ñëpp si nga war a ñëpp see ko. ñëpp see ko moom maa ngi ciy kii. def na buri de mbàq yi.